fii ab sëy boo xamante ne bañ koy takk fekki woo léeg-léeg nga gis gone yi fi mu ne ku ci jóge ci àll bi dem réew ma suñ boo mane ko gan mu tawax Touba kër wala Ndakaaru ñëw ni bàyyam da ngay toxu bàyyi bi ni ko man du ma dem mu yóbbu yaayam ndax noonu la war a demee sëy boo xam ne fekki woo bañ koy man mën a tax nga nga firi ko bàyyi góor gi mu tumu ranke nga dem yóbbu sa yaay mu ànd ak yow ndax sa wërsëg moo tax du dem dañuy dem tuuti taal ba fay mbaa mu am jafe-jafe te dara waralu ko ludul man gi dañ ko organisé wul